yéen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Abdoul Khadir Mbacké waaye di ko jaaree nag ci jëwriñam ji Cheikh Sidou Mokhtar mooy Cheikh Abdoul Khadir bi nga xam ne mooy jëwriñi màggal gi. boo gisee jotaay bii rek li ko waral mooy ñëw rek ngir leeral sëriñ bi gannaaw boo xam ne màggal gi dafa am ñim ñu booletoon ñuy jëflanteeg moom ci màggal gi ñu war a dikk fi leeral ko sëriñ bi cant yi nag ci moom la aju liñ ci def rek mooy leeral ko liggéey bi ñi ci aju cant ñëpp moom moo leen di sant. kon nag bi nga xamee ne màggal jublu na sëriñ bi àndoon na dem ci chef de service yi nga xam ne ñoo nekk ci réseau bi jiite ci gouverneur mu daje woon chef de service yëpp préfet ak service yi mu àndal yëpp ñu daje la nga xam ne waxante woon nañ ko li ci ëpp def nañ ko. kon nag loolu ñu leeral ko sëriñ bi ñu ngi sant gouverneur ak préfet ak sous-préfet ak mboolem chef de service yi nga xam ne ñoom lay àndoon liggéey bi yëpp. xanaa mbere ci ay cant rek ñi nga xam ne gën nañoo ràññeeku ci liggéey bi ci chef de service yooyu muy jiital ci waa sécurité muy police. ren li ñu def ci màggal gi wax dëgg yàlla géej ne ñoo def lu ñu toll ndax andi sécurité bu bëri te teel nañoo ñëw ni nga xam ne noonu la ñu ko taamoo woon defee nañ ko nu ko raw. ni ko noonu waa Sénélec wax dëgg yàlla ñoom itam lépp loo xam ne digle woon nañ ko ci màggal gi lépp def nañ ko 100%. di ci teg itam waa santé ñoom itam poste avancé yi nga xam ne sàkkoo nañ ko ci ñoom juróomi poste yëpp def nañ ko ànd ak ay garab di waa sapeur pompier itam noonu. di sant itam ñi nga xam ne mooy waa ONAS ci taxawaay bi nga xam ne ñoom itam digg woon nañ ko lépp def nañ ko. di jiital ñun ñëpp nag Abdoulaye Kam yi nga xam ne mooy meeru dëkk bi nga xam ne ñoom ñëpp moo leen dal ñu war ne moom ci njaboot gi la bokk moo dal chef de service yëpp li nga xam ne digg woon na ko ak sëriñ bi def na ko ba def ci loo xam ne ak xërëm la waaye bokkutoon ci li nga xam ne santoon nañ ko. di sant itam waa Assurut ndax ñoom itam bii màggal gi yëpp ku ne xam ne tëli yi wër kër sëriñ bi yëpp a tojoon ba kenn mënu fee jaar waaye wax dëgg yàlla def nañ ci liggéey bu ràññeeku ba nga xam ne yombalal na bokki taalibe bi dem gi ak dikk gi kon loolu sëriñ bi leen yëg na ko mi leen sant. di sant bu baax itam Abdou Karim Fafana jàppale gi nga xam ne jàppale na ko ci màggal gi ak Abdoulaye Bey Peex ak mboolem képp koo xam ne jàpp na ci rek ñi lay sant bu baax di la gërëm. niki noonu itam nag noonu la demee ci mboolem chef de service yëpp bàyyi muy waa Sonatel ñoom itam li ñu waxoon lépp def nañ ko. waa ONAS itam noonu ni noonu itam nag ni lañ sante mboolem chef de service boo xam ne tudd nañ la ak buñ tudd ñoom ñëpp kenn ku ci ne la nga waxante woon ak sëriñ bi la nga ci man lépp def nga ko. sëriñ bi itam mi ngi sant waa Xudaamul Xadim ndax ñoom itam ñëw nañ fi ci ndigal sëriñ Amsa ñëw fi di teewoon Touba ci kanam ndax jàppale nañ sëriñ bi ci transport bagage yi. waa Maawur Rahmati itam ñoom itam wax dëgg yàlla xam nañ ne sëriñ bi la ñuy liggéeyal ñoom itam sëriñ bi mi ngi leen di sant waa hydraulique itam. gannaaw gi loolu itam sëriñ neen waa moo Xadimatul Xidma ñoom itam jàppale na sëriñ bi ci liñ soxla woon bagage yi nga xam ne am nañ ko ci jumaa ji te yittuwoon ko lépp joxe nañ ko loolu itam sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm. di sant itam mboolem daayira yi nga xam ne ñooy daayira fédération yi tàmbale ko ci fédération Dakar te sëriñ Cheikh Goumbale jiite ko ak mboolem daayira yi aju ci moom te nekk Dakar yu yëpp sëriñ bi nee na gis na seen taxawaay ñu ngi leen sant bu baax di gërëm di moo sant mboolem daayira yi nga xam ne itam nag ñooy bokk ci fédération Touba ñoom ñëpp ci seen taxawaay li nga xam lépp loo xam ne santoon leen def nañ ko. daayira turandoo Cheikh Abdou Khadir yi itam nag xam nañ ne seen turandoo li ñu màggalal te màggal gi képp ku ciy def ñoom lay dimbale ñoom itam taxawaay yeneen ci war lañ ci man lépp def nañ ko. di sant mboolem daayira boo xam ne aju na ci Cheikh Abdou Khadir te ne ci biir réew mi ak bitim réew muy Europe muy Afrique ñoom ñëpp seen taxawaay ràññeeku na ci màggal gi sëriñ bi nee na gis na leen ñoom ñëpp lim bi da ko du jar waaye ñoom ñëpp kenn ku ne lañ ci def gis na ko. di sant daayira Njaaréem bi nga xamante ni itam Abdou Sis Bass moo ko jiite di sant mboolem képp koo xam ne daal jàpp nga ci liggéey bi ak noo ci mën a jàppee sëriñ bi nee na gis na ko yëg na ko mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di soññaat itam nag
daayira yi ñu xam ne muy fédération yi aju ci ak Sëriñ Abdou Khadre yëpp muy ne ci biir réew mi ak bitim réew mi yëpp ñu waajalaat déwén te xam ne am murid moom du wàcc. jërë ngeen jëf. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci kaw àddina ci biir àddina si yëpp ñu ngi leen di nuyu. ñu ngi leen di nuyu fii nag tey ci kër Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdou Khadre jëwriñ ji nga xam ne liggéey bi nga xam ne moom la waa kër Serigne Abdou Khadre doon liggéeyal Serigne Abdou Khadre ci màggalam gi moom la suñu borom defoon suñu seex defoon ko jëwriñ macha allah mu taxaw ñu taxaw bu am solo. kaddu yi nag li ko waral mooy kaddu yi cant yoo xam ne moo ñu jox ndigal ngir ñu jottali ko cant mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo féete bitim réew rawatina nag ñu nekk Italie. ñu ngi ci jiite nag fédération bi nga xam ne mooy fédération Jazbul Xuloob ci njiitul Serigne Mortala Sànqe ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Italie yëpp ak soxna Aysu Jong mi nga xam ne moo jiite Jaalibatul Maraaxib ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo koy jàppale yëpp ci mboolem xew-xew boo xew-xew boo xam ne mos naa xew ci kër Serigne Abdou Khadre rek macha allah wane nañ ci ak njàmbaar ak positif. loolu nag kon Serigne waa ngi leen koy seereel di leen sant bu baax ci taxawaay bi ngeen xam ne taxaw ngeen ko ci màggalu Serigne Abdou Khadre gi 2023. nee na mi ngi leen di jottali kàddu yu jóge ci cant yu jóge ci Serigne Cheikh jaar ci Serigne Moustapha ba agsi ci moom mu jàllal leen ko kon nag nee na Pastef bi ngeen ci jëf ak yéene ji ngeen ci jëf nee na Serigne Abdou Khadre mi tax ngeen di ko jëf yàlla na leen fay te defal leen jàmm ak xewal ba bu ñëwatee lu waay yéene ci bis bi rek nga mën lu ko ëpp. waaye nag mi ngi beral bu baax nag ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal Serigne Abdou Khadre ci alxuraan ak ay ñaan mi ngi ci jiital nag kuréelu xasida gi nga xam ne Serigne Sam Diop moo ko jiite ak mboolem ñu ko ci jàppale ñëpp Serigne Amad Ndiaye jottali ne ko liggéey bi nga xam ne am na solo lool kaamil yu limu ak ay xasaayid ak ay ñaan yoo xam ne lépp ñu ngi ko def addee Serigne Abdou Khadre kon Serigne Sidi nee na mi ngi wax ci kàddu Serigne Cheikh mi ngi leen di sant bu baax ndax Serigne Abdou Khadre liggéeyal ko li ci ko jiitu mooy alxuraan kon nag jiital ngeen ko ci mi ngi leen di amal ngërëm di leen ñaanal li ngeen ñaanal Serigne Abdou Khadre yàlla na ko yàlla jottale waaye yéen itam barke bi yàlla na leen ci yàlla defal di sant bu baax daaree kaamil Touba Baxdaad bi nga xam ne soxna May moom Serigne Abdou Khadre moo ko jiite ak mboolem ñu ko ci jàppale nee na moom itam gis na taxawaay bi nga xam ne naka jekk daañ ko taxaw ci màggal gi ndax ñoom ñoo jël seen yéene def ko bëgg a liggéey Serigne Abdou Khadre ci alxuraan kon nag nee na loola defaat nañ ko ci bis bi sëñ Sidi nee na mi ngi leen di sant bu baax lim bi jot na ci gis na yeneen ñaan yi ci toftalu yëpp it gis na ko ak mboolem ñi ngeen santoon ñu leen di jàppale ci liggéey boobee nee na mi ngi leen di sant bu baax doo daayira suñ Issa Dieng it sëñ Sidi nee na yëg na liggéey bi nga xam ne moom ngeen doon liggéeyal sëriñ Issa Dieng ci dugalaale ci Serigne Abdou Khadre sëriñ Cheikh Gaye mi nga xam ne moo jiite waa kër suñu Modou liggéey jëm mooy ak mboolem njaboot suñu Sam Gaye gi yëpp suñu liggéey yëpp nee na macha allah yàlla na yàlla nangu seen liggéey te defal leen ci barkeb alxuraan ak barke xasida ak ñaan gi ngeen doon ñaan suñu borom defal leen ci tawfeex bu ko jotalee Serigne Abdou Khadre nag barke bi yàlla na leen topp suñ Sidi kàddu yi la waxoon ne mi ngi leen ko jottali kon nag mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom ñu fekk waat ko at yu bari Serigne Abdou Khadre suñu borom yokk ak njëgalam ak yërmandeem yokk xéewalam yokk ay leeram taas ñu ci barkeem asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu di leen sant bu baax ñu ngi leen di nuyu ci tu Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa kër gi na ko yàlla yàggal doole ak wéram ak kattanam doon li mu bëgg liggéeyal bàyyam bëgg ko liggéeyal maam lépp mu def ko ni mu ko bëgg ci ne ak ànd ko moom ñu leen nuyu ci turu mboolem njabootu Serigne Abdou Khadre képp nag ñu ngi sant bu baax kàddu yi nga xam ne Serigne Mamour Diasra jiital na ko ak Serigne Abdou Khadre Bousso mi kàddu yoo xam ne mën na sëkk doon na sëkk sax ma ne sonn cee yem ñu ngi am mbégte bu baax di santat yàlla sant Serigne Touba bu baax a baax sant bokk yëpp nag sant yàlla ci bis bi nga xam ne moom lañ jóge muy bis boo xam ne duñ ko fàttali ko sunu sëriñ suñu yaakaar Cheikh na Abdou Khadre radiyallahu taala anhu te mu wootee woon ko te ñëpp wuy si goo xam ne kawe na sunu njort wuy si goo xam ne ànd naag yéene ànd naag pas-pas ànd naag dal ndax màggal gi ñëw na ba jàll lépp jàll ci jàmm ak salaam ñëpp ñëwoon ci jaww delluwaat ci jàmm loolu ak cant la wér cant yi nag ñu war a jiital ay cant yoo xam ne danga koy jëmale ci mbokk yi fi ñëwoon nag cant yi nag ñu ngi koy jiital ci sunu yaakaar du sunu sëriñ Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na ko yàlla yàggal ci dolli wéram dolli kàttanam mu eggale ay yéenam yëpp màggal gi ba mu jublu seel ànd naag sëriñ Cheikh dama yëgal ko mu am ca mbégte lool ñaan ca ñaan yu yéeme
bi mu jub see itam mu yónnee fi ay teraanga xam ne ne bisama bis ba itam mu yebalaat ak njabootam ñëw ànd ko ñun kon nag ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm li ci waroon lépp def na ko li mu ci waroon taxaw na ko li mu ci waroon ñaan na ko ndax xam na ne bis bi bisam la dañ ko fay nekkal waaye diggante ak Sëñ Abdou Khadre ñun ñëpp dund nañ ko xam ko kon ñu ngi koy ñaanal baax te di ko sant waaye di sant mboolem njabootu Serigne Touba yéen nag mboolem njabootu Serigne Touba gépp ñëw nañ ci bis bi ànd ko ñun di dara tàmbale ci njabootu Cheikh Modou Moustapha ba ci njabootu Cheikh Modou Mourtada tàmbale ci njabootu Soxna Fatiya ba ci njabootu Soxna Maymunatu ak Suxra ñoom ñëpp ñëw nañ ci bis bi ànd ko moom xam ne seen bisa xam ne dañ leen a nekkal ci kër gi ñu nekkal ñu ci kër yooyee kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant te di am mbégte lool ci ànd gi ñu ko ànd ak ñun ak wetli gi ñu wetli ci bis bi ñu ngi sant mboolem mbokk yi itam mbokk yëpp nag ñun bokkal Maam Mor Anta Sali ñun bokkal Maam Balla ak ñun bokkal Maam Maham ñëpp ñëw nañ ci ñëpp ñëw nañ ci ak yéene ñëw nañ ci ak cofeel ñëw nañ ci ak mottali walare ñu ngi leen di gërëm baax di leen sant bu baax te xam ne rek koo xam ne nan la war doon tatagale manqué na xam ne xat-xatu bis ba waaye yéeg nañ ñëw ko ku fa ñëw rek loolu dugg na suñu xol te duñ ko fàtte mukk ndax amuñu loolu bis bi sant mbokk Bousso bi yëpp nag ñu bokkal sëriñ Bousso bi ak sëriñ Saa Bousso ñëpp ñoo ànd ko ñun ñu ngi leen di gërëm di leen sant ndax ñoom ñooy bokki Sëriñ Abdou Khadre waaye ñu ngi dend mbokk yi nga xam ne nag ñoo ànd bokki taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Touba démb ami metti ñëpp ñëw nañ ci bis bi ànd ko ñun mooy ñi nga xam ne Sëriñ Touba dafa leen seexaloon ñëpp ñëw nañ buñ ci tuddee kenn rek mooy délégation Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne si Moustapha Fall moo ko jiite woon man leen tudd nañ Cheikh Sepp ñëw na fi wax fi kàddu yu rafet ànd ak pas-pas kon nag ñu ngi bokk ñu ngi sàkku ci moom mi nga xam ne moo fi teew buñ tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall mel nañ tudd nañ Cheikh Sepp waaye mu jot lu ak cant yëpp tam waaye ñu ngi sant bu baax a baax turoxu suuf yi nga xam ne ñëpp ñëw nañ ci délégation yi yëpp ñëw nañ am na Sidi Ahmed ñëw na jóge Tivaouane ànd ak délégation waaye am na délégation yu jóge Ndiassane am na bu jóge Thiénaba am na bu jóge Ndiéguène ñëpp ñëw nañ ànd ko ñun xam ne bis bi seen bisa xam ne bis bi lislaam la ñu ànd ko ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant bu baax ci seen jéego yooyee ñu ngi gërëm bu baax a baax mboolem taalibe yi nag taalibe yi ni ñu wuyu ren dañuy yëm sax ndax maagal gi lu ko tàmbalee ci buñ xëyee ba bi ñuy tëdd jamono ju ne nit ñaa ngi walwale loolu ak du ci ñun ñoom ñoo bëgg Sëñ Abdou Khadre waaye ñun jiwu leen ko waaye rek xëy na Sëñ Abdou Khadre moo leen ko ji ak ñoo xam ne ak cofeel leen am ci moom ba tax ñu wisee ko noonu kon nag ñu leen di gërëm baax di leen sant di kant bu baax soppe yi ak wëllëre yi Sëñ Abdou Khadre dafa bari soppe ak wëllëre ñoo ëppi taalibeem sax te looy waatee ci ñoom itam ñoo ci mën taalibeem sax kon nag ñuy gërëm baax soppe yi bu baax di nga xam ne am nañ kóllëre moom te ñu ngi leen di feddali kóllëre googu di koy jàpp ci ñoom bu baax a baax waaye ñu ngi gërëm mbooleem ñi nga xam ne ñoo doon togg di ko fi indi kër sëñ ba ak kër yëpp bu nu neexoon bañ a togg ndax la fiy ñëw ci ay togg mën naa taral ña fay teew ñëpp kon nag ñu ngi gërëm ñoom bu baax di leen bàyyi xel bu baax di leen xam ne li ñuy def réena ci ñun te ñu ngi leen sant di leen bàyyi ki tax ñu koy def di sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon indi seen teranga ñii indi nag ñii indi ndox ñii indi boisson lu waaye am rek indi na ko mën naa ne màggal gi mën na ne ñun daanaka dara waruñ ci ndax ginnaaw taalibe yi ñooy indi li fi jëfandikoo lépp ñooy indi ceeb bi indi ndawal gi indi ndox mi indi boisson bi indi lépp wax dëgg yàlla amuñ seen pay Sëñ Abdou Khadre mi tax ñu def nag am na pay yàlla na leen sant bu baax ñu ngi bari ak cant noonu nag ci ñoo xam ne dañoo ràññee ko ci togg yi nag muy sëñ Seydou Niang ak sëñ Cheikh Bara Mbacké seen taxawaay rafet na lool li indi rek mën naa yéwénal bëccëg bi ak sëriñ Cheikh Niang Jawi ñun ñëpp seen taxawaay rafet na kon ñu ngi leen beral ak cant di leen sant di leen biral ne sëriñ bi yëg na seen taxawaay gërëm na leen sant na leen bu baax a baax ñu ngi sant autorité bu baax du jël samay desiwaat ci CRD bi suñu Maamor tudd na leen waaye ñu sant njiitu réew mi moom bés bi ñor na ko
ñun amuñu lu dul Cheikh Abdoul Khadir amuñu lu dul bisam bii képp koo xam ne buñ ko wootee nga ñëw ko ànd kook ñun dana la gërëm dana la sant te dana la def ci boole ci suñu bopp te at mu jot dana ko def yebal si defi délégation bu mag Abdou Karim foofa nag moo ko jiite ànd ak yeneen ñaari ministère ànd ak gouverneur de la région préfet sous-préfet ak service yu bari dikk wax fa wax ju am solo ju rafet Serigne Cheikh delloo leen kàddu kon nag ne def ci itam ay teraanga yim yoo xam ne def na ko ci bés bi kon nag ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di ko jot di sàkko ci Abdou Karim mu jot suñu ko suñuy gërëm ak sant waaye ñu ngi sant service yi fi newoon yëpp itam du jar ñu ci dellu sax maam ma tudd na ko ñu ngi sant ne am na participation yoo xam ne ñoon na fi ñoom itam ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant bokk na ci Khalifa Sall ñëw na fi teew si ñu ngi koy gërëm di ko sant ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne teew nañ fi doon mën a ñam lépp waaye ku fi teew daal na nga xam ne gërëm nañ la sant na maa ngi gërëm bu baax nag sama xarit Boubacar Camara maam itam bis bi ñëpp bëggoon naa ñëw waaye yónnee na fi ñu ngi sant di gërëm mboolem koo xam ne teew nga ci bis bi ñu beral ak cant nag ñi nga xam ne ñoo nu taxawu ci bis bi ndax ren màggal gi ñëpp nangu nañ ne couverture bi moom tubaarkàlla presse bi génn jàllale leen ko bu baax a baax kon nag ñu leen di gërëm bu baax di beral ak cant nag ñoo xam ne dañ ci feeñal seen jëf bu baax mel ne TFM taxaw na ci bu baax a baax suñ conférence yëpp jàllal na ko moo xam ne wax dëgg yàlla daana ci jàpp waaye ren ni mu ci jàppee gën naa ràññi ko kon nag ñu koy gërëm di sàkku ñu gërëm ñu jottali ko Youssou Ndour mi ko jiite waaye ak ki nga xam ne moo fi jiite woon Birane nga xam ne moo fi ñëwoon moom itam ndeysaan waxtaan jeeg Cheikh Bassounou rek mu jàpp na ci baax a baax ñuy gërëm baax tam Gen TV ñoom itam taxaw nañ ci màggal gi ndax dañuy wax direct li nga ko def ci màggal gi bëriwut ren nag ñoom def nañ ko direct def nañ ay émissions yu bari itam ànd kook sunu ñaari télé bi yu fa nekk muy Alaaji Ablaye Mbaye ak Alaaji Ablaye Lam nga xam ne bokk nañ ci kër gi waaye ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seen taxawaay di sàkku ñu gërëmal ñu baax Bougane ci taxawaay bi mu taxaw ci bis bi ñu ngi gërëm bu baax Lam Fall moom itam Lam Fall suñu télé moom itam at mu jot da ciy taxaw yi ci war boole ci nag mun accès ci Muharram sax mu tudde ko Cheikh Abdoul Khadir loolu itam ñu ngi ko ciy gërëm bu baax di ci gërëm Lamp seen taxawaay ci bis bi waaw ñu ngi gërëm bu baax Touba TV itam moom itam taxaw na ci bis bi taxaw na ci taxawaayu rafet na mu ko daa defee rek moom itam terab murid la terab taalibe ñu ngi gërëm bu baax Al Mouridiya moom itam suñu dëkkandoo la télé boo xam ne mu suñu biir taxaw na ci baax a baax saa bu ndaje mu ñuy def yëpp dana ci ñëw te dana ko génne ci télé ba ñu ngi koy gërëm di sa bu baax di gërëm kilifa ga ñu ngi gërëm bu baax ITV moom itam taxaw na ci bis bi ñëw na ci ndaje yëpp te jàllal na ko ñu ngi gërëm bu baax tam RTS moom itam taxaw na ci bu baax rajo ba am na émission yu ñu fa maye woon su appel yi amoon tam jàpp nañ ci bu baax a baax bis bi ñëw nan ànd ko ñun ñu ngi leen di gërëm di sàkku ci jàttal ñu ko kilifa rajo bi te kilifa télé bi ak kilifa rajo bi kon ñu ngi gërëm ñun ñëpp ak bépp télé boo xam ne nag mënuñoo ñim lépp waaye ñu dañoo ràññi ko rek ñu tudd leen waaye télé yëpp a ci feeñal seen taxawaay ci bis bi nekk noonu ñu ngi gërëm bu baax moo dem site yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci liggéey bi ca jàppal nañu si ànd ak ñun ci moo dem waajtaayu màggal gi ba ci bis bi ñu ànd ak ñun ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant ci gis nañ bu baax taxawaay bi ñu taxawaay ba màggal gi jàll ci anam gën ko bëggee woon ñu ngi sant bu baax di gërëm nag ni fédération yeeg ak ñi nga xam ne moom ñoom laa àndoon liggéey bi ñu comité bi nga xam ne ñoo doon taxawu màggal gi sant naa leen bu baax a baax ndax bi màggal gi jul seen ñoom ñëpp bàyyi leen seen kër bàyyi seen liggéey ñëw ànd ak ñun ci bis bi kon nag ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax di gërëm suñu saal mii nga xam ne moom laa boole woon ak yéen waa presse bi ba ñu bare gisuma leen dégguma leen ndax moo ndoxoon sama diggante ñoom ca fi ma ko féete woon féete na ma ci anam nga gën a rafet ndax kenn ci ñoom ñëwul ci man di ma jàmbat ci moom ca liggéey bi rafet na mu ware kon nag ñu ngi gërëm bu baax di sant ñu jeexale ko rek ci fantal Sëñ Abdou Khadir bu baax sax wax way yi nga xam ne imam Saafi yi moo ko waxoon mu feeñ ci màggalam gi
wa akrami nnaasi ma bayna alwara rajulun taqla ala yadihi linnaasi ajaatu laa taqta'anna yadu lmahruf an ahadin in kunta taqdiru fal ayaamu taaraat waskur saniata fadlillahi is jaalat ilayka laa laka inda annaasi ajaatu qad maata qawmun wa ma maatat fadailuhum wa xaasa qawmun wa hum fi nnaasi amwaatu. imam Shafii yi dafa wax ne ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki nga xam ne day faj aajo yi nit ñi loolu mooy Sëñ Abdul Xaadir wax ne bul fexe ba sa lu baax bu ko xañ kenn saa boo mënee daal ku dikk na ko dimbale loolu yaakaar na mooy Sëñ Abdul Xaadir mu ne da ngay sant yàlla itam nag bi mu defee yow nga xam ne yow aajo woo kenn sa nit ñi aajo la daal di wax ne nag xat maata xawmun am na nit ñoo xam ne génn nañ àdduna wa maa maatat fadailuhum waaye seen ngëneel lu fi jóg mukk loolu tam mooy Sëñ Abdul Xaadir waaye waxaasa xawmun am na nit ñoo xam ne ñi ngi dund waxum fi naasi am waatu te ñoo ñu faatu yam loolu nag mooy sëriñ bi mu fi jógee léegi mën na fanweeraat waaye saa boo ko wootee day mel ne mi ngi dund ñëpp am ci moom ay fàttali ko rafet kon nag ñu ñëpp nan roy ci moom ba fexee fee bàyyi jëf ci rafet asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh